comme ko defee ñu wax ci yenn masala yi nga xam ni mbokk yi nekk fii di asekanale seen bopp ci sunna surtout ci salafiyya dañ ciy feewlu jiyoo ci te bu ñu jiyoo ci masala dafa war ñu dellu ci yàlla ak yonentam ñu ko yàlla waxee mooy lan mooy lu aju ci masalan jaayante ak njiit yi nga xam ni nee nañu du ñu attee sharia hakada bi hadal ijmal du ñu attee sharia léegi lu ñu lay wax dañ lay wax ni la maanaam mosoo gis jamono yonent ba léegi njiit bu attewul sharia ñu jaayante ak moom hakada loolu ngir tontu ko ak na loolu woote woo ijma la mooy al ijma ala adamil bay'a al ijma ala adamil bay'a ndax dëppoo bàyyi dara ijma la comme dëppoo def dara loolu maanaam laa yusallam li shaxs an yadda'iya ijmaatin la mustanada laha maanaam nit ki fu mu toll rek di woote ay ijma yoo xam ne wéerul fenn al allama ibnu Usaymin dafa wax ci téere bi di Fathu Rabbil Bariyya bi talxiis al Hamawiyya di téere bu am solo wala Hamawiyya bi ñu wax sànq rafet na taalibul ilm balaa mu koo jàng mu jàng talxiis bi ndax cheikh bi dafa tënk téere bi waaye tëggaat ko jiital am lu mu jiital am lu mu yéexe organiser ko ci daanaka ñaar fukki bunt ak juróom-ñaar wala juróom-ñaar woyofal téere bi ci diis su toxal yi ci nekk ba pare tëje ko indi buntu wax ci iman wax ci gëm yàlla indi ci ay loo xam ne moo ko ci yokk muy lu am solo ay teqale ci iman yoo xam ni mën naa am doo ko gaaw a fekk ci beneen téere muy téere bu am solo gannaaw gi tamit mu sharh ko ay sharh yoo xam ne dajale nañ ko ba imprimer ko tuddee ko ad-Durratul Uthaymeeniyya fi sharh Fath Rabbil Bariyya muy téere bu am solo boo xam ni taalib an bu bëgg a jàng Hamawiyya yéena mu jàng ko yenn ulama tamit sharh nañ ko doora jàng al-Hamawiyya mi ngi wax ci téere boobu ci ñaar fukkeel bunt bi mu ni faslun fii ma ya'tamidu alayhi nufaatu min ash-shubah mu dee wax ñi nga xam ne dañuy weddi melo yi ñii la nga amu ci ay lënt waaye fii da ngay seetlu ni du ñoom kese yii nii ñii safaan ci mboolem cosaan yi sunna yi da ngay gis ni yoon wi la ñuy demee mu ni awalan da'wa kaadiba mithlu an yadda'iya al-ijma' ala qawlihi aw annahu huwa tahqiq aw annahu qawlu al-muhaqqiqin aw anna qawla xasmihi xilaafu al-ijma' yenn saa danaan la maanaam ñi weddi fii ci sifa yi maanaam dañ lay wax ni la lan dañuy woote woo def ay prétention yoo xam ne wérul dafa safaanu dëgg ay woote woo yoo xam ne du dëgg maanaam lu mel ni lan ñu ne la li ijma la comme nga ñëw ci masala ñu la masala bi am na dëppoo ci sàngam wala li mooy taxqiq mooy borom xam-xam yi nga xam ni dañuy maanaam àgg ci xam-xam foo xam ne dañuy wóoral li jàngale di ko leeral certifié ko al muhaqqiqun ñun la lii moom mooy li ñu wax wala ñu ni la ñu wax ki ñu jaamaarloo di xuloo ak moom ñu ni yow li ngay wax dafa wuteeg ijma comme le fait que ngay woote woo masalan njiit yoo xam ni atte woon sharia ngay ñu jaayante ak ñoom loolu dafa wuteeg ijma léegi loolu wax ju fasu la dafa booloo torop te dafa am ñaari baat yoo xam ni dañ koy jëfandikoo ci wax ji te duñ ko faram-fàccee leeral ko dañ koy jël rek firi ko ci wolof te loolu du sawab mooy benn bi mooy atte woo ñàkk atte woo lu dul sharia loolu dina si ñëwaat benn mooy baatu bay'a ci boppam duñ wax mukk luñ ci namm dëgg-dëgg la mooy daabitul bay'a dëgg-dëgg waaye dañ koy wax noonu rek firi ko jàll dem fii taxaw sedd bi mooy lii nii effectivement waa réer yëpp a koy def da ngay ñëw ki nga xam ne day wote mawlid màggal guddi yeneen bi alayhi salaam wala jullit ñëpp dëppoo nañ ci du ñaan da nga naan ko ñu jiitu ñu defuñu ko ndax dinañ la ijma mustaqir la ba'dahum laa yadur kon gannaaw seen gannaaw ijma am na ba sax bu ko defee donte sahaaba yeneen bi defuñu ko woon sax alayhi salaam kon teewul ijma la bu sax kon jullit ñi dëppoo nañ ci maanaam Ibnu Taymiyya dong moo ñëw weddi ko bal sax yenn saa ñu indi la wax Ibnu Taymiyya bi wane ni moom sax àndoon na ci kon ñu la waxaa bi dong ko weddi te ñoom daanaka bokkuñ ci jullit ñi kon bu ko defee ñooñu seen wax wala boog gannaaw bi ijma amee waxi waxaa bi du ñëw changé ijma boobu ak yu mel noonu foofu lañ koy wéer duñ ci toxal benn ijma bu wér bal ku jàmbar masala boobu xam ne nit ñi ay yoon yu safaanoo lañ ci jaar waaw waaye bu dee ijma moom mën nga ko woote woo te doo ci indi preuve ku nekk mën na woote ijma ci lu ne dem ziyaare xabru wàllu yi voyager ngir def ko di sàkku sax ci ñoom tëbb madat dégg nga loolu tamit da lay wax ni la borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci kayit wa kayit parce que même domaine bi la mooy wax yooyee duñ ko wutal ay ndëslaay day ñëw nga la ijma am na jàll waaw bu ko defee nag loolu maanaam du sukkandiku ngaay te du téyukaay bu dëgër ndax woote wa rek la prétention la boo xam ni bu amul dalil bu koy dëgëral dégg nga
maanaam awhanu min buyutil ankabut wala awha min buyutil ankabut. fii la ñuy taxaw seetlu ci wax ji parce que wax ji dafa booroo dafa fasu nekk wax ju jara feccanti mooy maanaam gannaaw dinañ ñëwaat ci alxukm bi xeyri ma anzalallah waaye maanaam jël ñaar ñoo xam ne dañoo nuroo ci sharia dañ la nuroo mooy jaww dëng nga teqal leen ay atte te amoo dalil bu leen teqale loolu dañ koy bañ waaw loolu dañ koy bañ ñaar ñu nuroo ay mbir comme ñaari njiit yoo xam ne dañoo dëng kii day naan sàngara kii day safaanoog atte yàlla mu ñaari bakkaar yu ñu def ñoom ñaar nga ni kee waaw moom déedéet dañ koy topp waaye kii moom déedéet duñ ko topp fas topp ko loolu bidaa la asriya loolu bi yenn kuréel yi feeñee comme asruriya alqutubiya ñu doonnoo ci saydu xutbu tawxidul xaakimiya ci la wax yooyu feeñ mooy seppi njiit ñi nga xam ni ñi gën a sës ci ñoom dañuy fekk xawaari ji takfir njiit yi mu leer ñenn ñi duñ takfir njiit yi takfir yu leer waaye ñàkk gañ ñàkk atte sharia di atte ci qaanuun yi nga xam ne lu mel ni démocratie ak ñoom seen ñoo ko teg wala ñu importé ko ñu sukkandiku ci loolu dégg nga ba bañ leen def ay njiiti jullit nga xam ne da leen di topp loru comme ni ñuy toppee njiitu yëfa ci ñàkk pexe waaw loolu mbir la moo xam ni dolli la te gis nga balaa ngay wax ni kii dëppoon nañ ci sàngam wala waneel luy génn ci sàngam da ngay xool lan mooy asl ba pare lan mooy cosaan ba pare waaw te ci sharia waxoon nañ ko jiital ko wax ju jaar feccante teqale dañ ko war a teqale wala ñëw jël wax ja boole ko ndax loolu sëlëmal nit ñi la boole dëgg ak neen ëmbaale nit ñi nangu dëgg ga nangu neen nga loolu bépp kuy woote wa sunna da nga ko war a wat bu ko defee na lay wax ni la ahlu sunna wal jamaa seen wax leen la ci bunt bi mooy lan baabun fi sam'i wa taati liman waliya amral comme li Abu Bakr al-Ajuri wax ci téeréem boobu di ash-sharia baabun fi sam'i wa taati liman waliya amral muslimina wa sabri alayhim wa in jaaru wa tarki al-xuruji alayhim ma aqaamu as-salaa bunt bi day wax ci déggal toppal ñi nga xam ne yàlla jiitaloon na leen mbiru jullit yi muñ ci ñoom seeni dëngate donte dañoo dëng bàyyi di génn ci ñoom fekk ñi ngi julli fekk ñi ngi taxawal julli Cheikh Rabia bi muy sharx bunt bi ci téere boobu di az-Zaria ila bayaani maqasidi kitaabi sharia mu sharx ci sharx bu am solo téere bii di sharia ci ñeenti mujallad sharx bu xam-xame bu am solo lool sharx bu gàtt la sharx xadis yi ñëw ci bunt bi wax ni hadi al ahadith kulluha taduru hadi al ahadith kulluha taduru xawla as-sam'i wa taati li wulaati umuri al-muslimin wax ni walaw jaaru wastatharu bil amwali wal manasib wa ya'muru fiha ar-rasul bis sabri alayhim fi kulli al ahwali ma daamu yusalluun wax rek li borom téere bi wax ni xadis yëpp lay tegtale déggal toppal njiitu jullit ñi donte dañoo dëng donte dañoo jël féetewoo alal jeeg poste yu baax yi waaw mu ni kon fii yonente bi di dénkaane leen muñ ci ñoom nee nga ci bépp xaal nag fiik ñi ngi julli waaw fii nag kon day wane ni Cheikh Rabia li ulama yi fas ak ahlu sunna moom la fas waaw ci principe bu sama maanaam principe bu suñu taxawaay jëmee ci imaara yi moom la fas waaw bu ko defee dina ñëwaat ci waxam donte mën nga fekk benn waxam bu fu wutee dégg nga ci ay point dina si ñëwaat bu ko defee bul ñëw nag wax ni déedéet fii sama temps la wax te loolu laa ishkaal kay moo tax day baax ñu xam lan mooy al bay'a mooy al muahada ala sam wa taa mooy yow nga fas kóllërante ahdu sam wa taa nga fas ni njiit bi yore nga ko dégg topp lii wane nag waxu Ajuri bi ak waxu Sharabi bi dafa wuteeg sa wax yow mooy ni yow da ngaa jàpp ni topp gi ñuy topp te boo nee yenn kalaam yi xayru mundabit nga ni ay maslaha maanaam ay moo tax ñu def yenn yi di respecté code de la route ila axiri ba li sharia yoonal yëpp ay masaliha tax ay maqasid ay jubluwaay da nga comme ni ko ñenn ñi bëggee fu ñu toll di ko wax maqasidu sharia li yàlla yoonal yëpp maqasidu sharia tax waaw moo ne ca kanam moo ne ca gannaaw waaw doo jël woote woo maqasidu sharia di mbëkk li nga xam ne moo feeñ ñëw ci texte yi waaw bu ko defee ñun dañuy teqale topp jullit ak topp yëfër ndax benn mooy topp yëfër loolu topp ñàkk pexe la ñàkk am loo ko daanele ba pare yàlla joxul yëfër yi la yaj'ala Allahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiila joxul aw yoon yëfër yi ci kaw jullit ñi moo tax laa yasixu bataatan wilaayatul kaafir alal muslim loolu débat kon su amee rek ittiraaran par contrainte la ñàkk pexe la mooy suñ fi amee leneen jële ko fi te fii nag ci arab yi da la wax ci bépp xaal
dañuy muñ ci bépp xaal njiitu jullit amul benn yoon bu muy dagane ñu ko gën ci moom kon kenn mënu ko nattale di ko nuróole ak topp gu ñu topp njiitu yëfar ngir ñàkk pexe loolu wax ju sosu la yoo xam ne xawaarijul asr ñoo koy wax te wéeruwul ci benn dëgg wéeruwul ci benn waxu salaf bu ko defee bu ñu xamee loolu kon fii dañuy xam ni cheikh bi li mu jàpp ci buntu yi moom la mboolem ahlu sunna jàpp waaw te noonu la tamit ci benn yeneen téere boo dem muy wax ci aqidatu ahlu sunna wal jamaa di nga fekk ni loolu ñu jàpp moom la ci jàpp mu des nag wax mbiru ku àttewul sharia maanaam li tax ñu ni wax ji dafa booloo du wax ju leer moo nga ni depuis salaf ba léegi mësuñoo jaayante ak ku àttewul sharia naqulu laka yaa xanaa alal kalaam mujmal laa budda an yufassal waaw ndax àttewul sharia dañ ciy namm ay mbir yu bari yu wuute bokkul àtte ki nga xam ni dafa def ijtihaad iza ijtahada al xaakimu fa xakama fa asaaba fa lahu ajraan wa in axtaa fa lahu ajrun waaxid li ñëw ci xadiis Amr ibn al-Aas inde cheikhin kooku xakama bi gayri ma anzalallah donte dafa juum donte dañ koy jégal bal lahu ajrun bal sax moom dafay am tuyaaba te dafa àttewul lu sharia kooku lay dugg ci xakam bi gayri ma anzalallah waaqiyan àtte na lu li yàlla wàcc ki nga xam ni day def yenn xeetu àtte yi nga xam ni bàkkaar la dafa xaram du ko génne ci islam kooku tamit xakam bi gayri ma anzalallah kadhalika ki nga xam ni dafa àtte loolu sharia def loo xam ne da koy génnee ci lislaam waaw pour tënk rek gaawal ko parce que yii leer lañ ko ci yeneen jotaay te jotaay bii du jotaay yu mën a détail yëpp dañuy tënk rek ci lu gaaw a gaaw nii am na juróom yoo xam ni borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ni ko njiit bi su ko defee day weddi yàlla moom mooy mu def li ñuy wax istihlaal mu jàpp mu daganal atte gi maanaam mu fas ak daganam i'tiqaadu al xalaal mu gëm ni dagan na niki noonu al juhud ak al takdib ñaar yëpp weddi la bii xol bi day saxal waaye ca la feeñ day weddi niki noonu at tafdil nga gënale yeneen xawaanin ci atte yàlla bi ci des mooy tas yaa nga yemale leen ñu ñoo yem rek boo ci def baax na juróom yi dëppoo na ni ak kéefar la juróom benneel bi tamit dëppoo na ni kéefar la mooy lu ñuy wax tabdil la lu ñuy wax tabdil moo tax yii nii maanaam di wax baat yi ci arab parce que baat yi tabdil ak istibdal nit ki mën na ñëw ne la soppi wala mu la tax yi ne la soppi alors que ñaar yi maanaa yi ëmb bokkul waaw moo tax ku lay wax si bunti na la ko wax si arab ba mu leer mu wax la lan lañ ci nam amma tabdil borom xam ne am nañ dëppoo ni ko Cheikh al Islam toxale que ni ku ko def weddi nga yàlla mais nag am na wuute mooy lan dabtu suurati tabdil mooy lan mooy tabdil dëgg-dëgg loolu am na wuute li ci wér te mooy li Cheikh al Islam Ibn Taymiyya wax ci Majmu' al Fatawa tome 3 page 268 muy wax wa tabdilu shar' muy wax mooy lan wax ba ni fa in qaala hada huwa diinullah fa huwa kufrun bila nizaa mu ni kon maanaam kii indi ay atte neen wax ay waxi seede neen wax ba ni kon su fekkee ni dafa ni lii mooy atte yàlla mu ni su boobaa ak kéefar la ci lu amul xëccoo kon loolay tabdil ala saxiix waaw loolu mooy li wér munaaxasha bi def nañ ko ci yeneen place dégg nga yu dul fii bu ko defee mu des yeneen ñetti atte yoo xam ni li wér mooy du génne nit ki ci lislaam bi ci njëkk mooy al istibdaal mu jaradul istibdaal soppi rek benn atte maanaam pas benn mais soppi rek atte te waxoo ci dara fasoo ci dara yi ñu wax yëpp mu jiitu fasoo ko ci loolu li wér ci waxi borom xam-xam yi mooy du génne ci lislaam kadalika li ñuy wax taqniin mooy atte goo xam ne yow ci sa bopp nga jëlee yaa tëdd guddi xalaat say xalaat xëy bind def ko décret muy ay atte beneen bi mooy juróom-ñeenteel bi gën ci bari coow nag mooy lu ñuy wax tashri' am mooy lan mooy an yaj'al al hukma aaman ala kulli man tahtahu lu mel ni suñu dëkk yi moo fi am dañuy jël loi yi codifié ko def ko ay code dégg nga def ko ay code tënk ko def ko ci tribunaux yi teg ko di ko attee ñëpp ba pare ilzaamu naas bi hada waaw def ko maanaam imposer ko nit ñi loolu la ñuy wax tashri' am waaw léegi loolu am na borom xam-xam yu gis ni kéefar la bu mag am na ñoo xam ni ku mel ni al-Allaama Ibn Usaymin gisoon na loolu waaye ci fatawa bi ci mujj def dellu na ci gannaaw te leer nañ ko ci yeneen jotaay détaillé ko bu ko defee li wér foofu tamit ci tashri' am mooy ni du ak kéefar goo xam ne day génn ci lislaam fiig nit ki fasu ko te loolu maanaam niqaash nañ ko ci borom xam-xam yi lu mel ni Cheikh Bandar Naif al-Ataybi ci téere bu am solo boobu def munaqasha ta'siliya ci al-hukm bi ghayri ma anzala maanaam indi na ci munadara bu am solo leeral ko ku ko bëgg a détaillé mën nga ci dellu ak fatawa Ibn Usaymin bi nga xam ne moom la mujj def ci buntu bi
waaw kon bu ko defee tashri am ci boppam nekkul ak kéefar waaw tashri am nekkul ak kéefar te ki ko def ak kéefar day war ci moom ay contradiction mooy mu mbëkk ay ijma ci koo xam ni maanaam dëppoo nañ ci nekk jullitam dégg nga génne ko ci lislaam waaw génne ko ci lislaam ci maanaam wuutale ay ijmaat loolu kon niqaasham beneen place la li am solo mooy même nit ki suñ ni ko woon léegi waaw da nga lii da nga ciy takfiré wala takfiré woo ci mu ni waaw dama ciy takfiré ñu ni ko kon da ngay dellu si groupe bi kon kay yow sa masala mooy xaakim bi yëfar la problème bi kon du atte affaire atte sharia mais problème bi mooy xaakim bi jullit wala yëfar te doo fekk mukk ulama yi benn aalim salafi jam boobu ba léegi nag te lii taxaddi la dañu indi benn aalim salafi ñuy tudd ay Muhammad Ibrahim ñu tudd ay Ibn Kathir yooya ñu tudd dañ caa jàppee kufru akbar dañ koo jàppee kufru akbar comme tataar yi Ibn Kathir lam ca wax tabdiil la ñu def dégg nga bu ko defee kon yow boo indee wax ja mooy yow da ngaa takfiir njiit yi kufru akbar su boobaa da ngay assumer nga taxaw ni da nga leen takfiir kon masala bi du attee sharia mais masala bi yéefal lañu wala déet bu ko defee dañ lay boole ci zumratul haruriya atte yi leen di jox ñu jox la ko waaw wala nga indi ay burhaan yu leer ci sa takfir googu ànd ak ni sax même buñ ni woon sax waaw xaakim bi lii mu def yukfaru bihi ku ko def da lay génn ci islam est ce que day tax ñu takfir ko ñu takfir jëmmam moom wàcc atte yi ci moom abadan ànd ak ni takfir surtout lu toll ni qaadi loolu ko nekk def lu toll ni xakim dégg nga ak waral atte yi ci moom mooy adamu luzumi taatihi illa tiraran kal kafir topp ko nekkatul war lu dul ci ko loru comme ni ñuy toppee ab yéefar ak mel noonu dégg nga bu ñu amee kàttan ci génn ci moom dañuy génn ci moom alxaakimul kafir dégg nga bi xilaafil muslim atte yëpp nga war ko waral ci moom loolu xam nañ ni dafa war lan iqaamatul xujja wa bayaanul mahajja nga xool ndax tawaffarat ashurut wa intafat al mawaani' charte yi taxaw na pour ñu def loolu lii teree ñu wàcce atte bi tamit yëpp dàqu na kon yooyu mbir yu complexe la yoo xam ne du fawkaay yoo xam ni dañ koy bàyyi ci loxo bépp fokat te xool fitna yu rëy yi nga xam ni tatarattab ala takfiril xaakim ñu bari ci ñoom nag danaan la non waxuma ni yéefar la su ko defee kon masala yi nga ni xaas ci lu lay jariñ bu dee ni jàppoo ni kafara bi xukmihi bi gayri ma anzalallah kon mooy ma zala fasiqan biha wala da ngay wax comme mu'tazila yi ni al manzila bayna al manzilatayn nga ni mi ngi ci benn ci ñaari jotaay yi benn ci ñaari wàccuwaay yi nekkul julit nekkul yéefar jagle koy atte qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin maanaam ci sharia nga jël kenn jox ko atte julit ñi xaakim bi jox ko atte julit ñi parce que nee nga du xaakim shar'i kon nusus yi wax xaakim julit ñi joxo ko ñaareel bi mooy joxo ko atte yéefar yi ndax nee nga takfiroo ko nga jagleel ko mu ay atte ngir génn bakkaar bu mu def axal islam loolu ku la ci jiitu looloo soxla moom nga génne ku la ci jiitu parce que du ci masala bi rek mais masala boo génne ci sharia da nga dañuy jël maanaam ñi nga xam ne ay dañ cee bokk catégorie ci moo xam dañoo weddi moo xam ay bakkaar la ñu def ay fusaax lañu bakkaar yoo xam ne génnewu leen ci islam moo xam defuñu ko ilaaxir yi kon noonu leen di catégoriser ku yow nga seppi nag ñenn ci ñi def bakkaar jagle leen ay atte loolu mën na nekk de waaye ay texte da koy jagleel il faut que am ay texte yu seppi yenn mooykat yi boo amul texte yu seppi yenn mooykat yi dañuy des ci biir mbooleem mooykat yi waaw bu dul loolu wax ji ngay wax xayru mundabit wax ji du am sens wax ji du am sens bu ko defee loolu peut-être ñu bañ a guddal trop dellu rek ci risaala bu am solo boobu nga xam ne taalibu ilm boobu bind na ko muy al hukm bi ghayri ma anzalallah munaqasha ta'siliya ilmiya hadi'a di munaqasha bu am solo bu xam-xamee walillahi alhamdu wal minna bu ko defee kon affaire u atte maanaam woote woo loolu ghayru musallam laha woote woo ne am na ijma boo xam ne indee su ci benn dalil mu des tamit wax ni maanaam ataa la tajibu illa liman baayaa bi nafsihi ay liman madda yadahu comme lii waa ji wax yow tàllaloo sa loxo kon jaayante woo yaa subhanallah nit ki day wax feeñal maanaam gàttu bagaasam ci gëstu ci yenn yi dañu ki dafa war am insaaf mooy li honnêteté intellectuelle honnêteté boobu ngay wax honnêteté intellectuelle li nga xam ne maîtriser woo ko nga bañ di ci xuus trop nga bañ di ci xuus ana naka ñaar fukki at yaa ngi ne xaas ci te maîtriser woo ko leeral sa bopp wala leeral sa bopp da ngay jëmale ndamal xel yi wallahu taala min waraa'il qasd nit ki su waxee nii jaayante moom du wér lu dul bi maddil baa loolu kalaamun saaqitun ghayru saxiix loolu kenn waxu ko laa ulama luga wala te dinañ indi lu koy weddi ci ahadisul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam naam bay'a jaay jënd al bay'a laa bay'ataani fii bay'a dégg nga cosaanu jaay ak njënd mooy maddul baa waaw tàllal loxo kii jaay di tàllal loxo kii jënd tàllal loxom loolu
dalil la al rida doomu aadama bu ñu ko defee day tegtale ni gërëm nañ moo tax doo dem ci téere fiq mu ko fekk ñu la chartul bay'a maddul yad abadan lu lay wax ar rida min al baay' wal mubtaa ki jaay ki jënd ñoom ñaar dañuy gërëm loolu charte la bu kenn gërëmul jaayante bi du fasu maanaam jaay ak jënd du fasu kon bu ñëwee kay jaay ak kay jënd teefanke ba la lijjantil xar wala pël ba la ko jaay tàllal la loxo ngeen nuyoo loolu day wane ni gërëmante ngeen donte le da ngaa yóbbante woon kenn xaalis ni ko joxal ma ko kële terewul jaayante mi fas donte nuyonte wu leen ba commerçant en ligne bi xew léegi boo ñëwee sa ordinateur nga def benn commande wala sa portable nga commandé dara ñu livré la ko joxante wu leen loxo dégg nga waaye wax ngeen ba juboo ba gërëm par téléphone wala leneen dégg nga wala la nga lancé benn commande li wane ni yow gërëm nga jaayante ma fasu na waaw njaay ma fasu na kadhalika njiit bi nga ñëw maanaam tàllal loxo loolu nga sartal ko ci ñëpp loolu kalaamun baatil laa qaa'ila bihi kenn ma su ko def Abubakar Siddiq moom la njëkk a jaayanteel gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam te saxifatu bani Saa'ida dégg nga foofee kilifay ansaar ya ñoo fa nekkoon ak kilifay muhajirin Abubakar Omar Abu Ubayda ibn Jarrah ñu jaayanteeg moom gannaaw gi Abubakar ñëw taxaw Madina kilifa yi ñëw daal loxo jaayanteeg moom kenn nettalewul nee nga ni ko Cheikh Al-Usaymin wax ci Sharh Al-Salihin kenn nettalewul ni xale ak jigéen ñaak ñëpp dégg nga jaaykat yi ak sàmmkat yi ak ñëpp dañoo ñëw taxaw jaayanteeg moom déedéet waaw ba loolu soo ko bëggoon sartal tey dëkk bu am ay millions de personnes maanaam njiit bi bara mën na am dina toog jaayante ba mandaam jeex waaw loolu kenn wax ko laa qaa'ila bihi amma donc wax ni duñ ko tuddee bay'a fi tàllal loxo amul kalaamun fii kafe mali un bi tanaqudaat nga seppi ci jigéen ñi naqul laka ba ci góor ñi tamit wér na ci yonent bi seen jaayante wér te tàllal leen woon loxo dañuy joxe rek benn dalil lañ ciy joxe mooy li nga xam ne ñëw na ci saxiixu muslim muy wafdu bani Thaqif bu ñëwee di jaayante ak yonent bi alayhi salaam ñu xibaare ko ni ci wafd bi am na ci koo xam ne dafa am juzaam mooy ngaana yonent bi yónnee ci moom an irji fa inna qad baaya'nak ñu ko dellul moom agsiwul sax ci yonent bi dafa yóbbate ci moom ni ko neneen ko mu dellu jaayante nag moom axal islam ndax da ngay wax ne jaayante boobu wérul parce que waa ji tàllul loxo yonent bi yaa subhanallah yonent bi ni ko demal jaayante nañu ak yow waaw kon loolu ci wax la yaa ngi wax jëf fii ci wax la jëf ji ndax gisantewul sax ñoom ñaar tegantewul sax bët da ko yóbbante ci moom ni ko dem leen nee ko jaayante na kon fi jaayante gi ci wax la kon sunna saxee muslim tekk leen jaayante wér na ci wax yi ci des yëpp ay falsafaat rek la yoo xam ni wérul fenn waaw te li ñu xam mooy ahlul hal wal aqd dégg nga maanaam ñi ci des seen jaayante ci ñoom lay topp waaw ban jour lañ jaayante nag fu ñu ko wax ci rajo yi ndax tàllante loxo lu lépp jahalaat waaw maanaam ar rida googu ñu sàkku ci jaayante la ñuy seet ndax am na armée ba président bañ fal ndax armée bi nangul nañ ko ni ñu koy nangule bu joxee ordre dañ koy exécuter dem nañ tur bi nañ dem dëkk sangam dañ koy exécuter gendarmerie dem nañ jàpp diw dañ koy exécuter hôpital nangam dañ koy kii dañuy toj fii dañuy tabax fii dañ koy exécuter ministre yi kii leen ko gouverneur bi ak kilifa ya mbooloo topp ak ñëpp dégg nga loolu ñuy wax istitbaabul amri lil xaakim mooy mbir yi téenu ko ci loxoom nangul dañ ko di dégg digalam ku ko nangulul bu waxee nga xëpp ci suuf maa nga jël sa mbooloo fippu waaw loolu mooy mbir mi loolu mooy in'iqaadul bay'a lahu boo xamee nga seetlu li borom téere yi wax si buntu bi kon jarul falsafa bu gudd ko waaw kon ñooñu la chaque topp nañ njiit bi maanaam inaqadat bay'atuhu bu ko defee ñun nahnu tabi'u lahu pour dëggal wax ji nag dañuy indi waxu Cheikh al Islam Ibn Taymiyya ci buntu bi Cheikh al Islam Ibn Taymiyya mi wax ci Majmu'ul Fatawa mooy tome 35 page 9 mooy rasm mooy maanaam tabaa bu njëkk bi ci li ñuy def référence tome yi ak page bu Ibn Qasim mu ni kon mu ni fii Cheikh al Islam Ibn Taymiyya mu ni wa ma amara Allah bihi min taa'ati wulaati al umur wa munasahatihim waajibun ala al insani wa in lam yu'aahidhum alayhi wa in lam yahlif lahum al ayman al muwakkada kama yajibu alayhi as-salawatu al khams wa zakatu wa siyamu wa hajjul bayt ila axiri kalaami Cheikh al Islam mu ni li nga xam ne yàlla digle na ko ci topp njiitu jullit ak laay leen biir mu ni loolu dafa war ci nit ki al munasaha mooy taxawee seen aq al qiyaamu bi xuquqihim dégg nga mu ni loolu kon dafa war ci nit ki doonte le kolorantewul ak ñoom def rek ñoom mu aade nga ñëw tàllal sa loxo wala nga ñëw wàcc ci kanamam ak yu mel noonu donte loolu amul donte mosoo leen seen bët mosul ñeent sax mosoo koo gis sax dégg nga mu ni loolu dafa war ci moom comme li julli juróom waree ci yow xool ni ko ni Cheikh Islam wax dégg nga comme li julli juróom waree ci yow ak woor ak aji Makka ak ñoom seen
noonee lay duggee ci jaamu yàlla yi nga fas ni nga fas ni da ngaa war a jullil borom bi ay waxtu noonu ngay fase sa xol ni da ngaa war a topp njiit bi waaw. gis nga ñaar ñi taxaw ci feu rouge kii bay kii bay awul ñoom ñaar dañoo taxaw li tax mooy kii day bañ su dépassé feu rouge bi oto jóge fële mbëkk ko wala policier gis ko dóor ko contravention wala yu mel noonu kii moom fas ni day jaamoo yàlla topp li ko jiit bi ndigal ñaar ñooñu donte ñoo nuroo jëf waaye shattaana maa baynahuma bu ko defee kon loolu mooy li nga xam ni leer nañ ci waxu Cheikh al Islam ak ku dul moom waaw ak ku dul moom kon jarul falsafa te yenn ulama yi ñuy jëmal la nga am seen i wax ci buntu bi maanaam seen maqsud leer na ci yeneen fatwa leer nañ waaw bañ ñooñee mujj taxaw di leen saaga dégg nga buñ déggee ñu ni ku dee te amoo bay ci sa loos deew cee doog a dee généraliser ko ci ñëpp ay saaga jib jëm ci ñoom muy Allama Salih Fawzan hafidahullah bu ko defee comme ni nga ko waxee bëgg a teqale bay sam wa taa loolu mushkila la te nekkul loo xam ni dañ koo xam ci ulama yi jiitu wa illa aleykum bi dalil ban alim moo wax ni dañuy teqale bay sam wa taa loolu feeñul dul ci maanaam xisbi yu nay sururiya ak xutbi yu nay ci ñoom la wax yu mel ni feeñ waaw waaye kenn ci ulama sunna mu leen indi waxam muy teqale bay sam wa taa ba loolu amul sens parce que sam wa taa loolu dafa nekk ci nu mu tudd ci samaratul bay'a wa lawazimihi wa muqtalayaatihi waaw ndax waa ji dañoo ne yow ci looy jaayante ci démocratie nga jaayante yaa ngi gën jaayantewul ci démocratie Ubaadatu ibnu Saamit nee na baayaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala sami wa taa da ngay bay'a ala sami wa taa mooy bay'a mooy muahada da ngay kóllërante ci lan ci dégg ak topp waaw da ngay fas dégg ak topp ci la ngay bay'a amma démocratie bi waa ji indi tunkiruhu bi qalbik fa man ankara faqad bari walakin man radiya wa taaba da nga koy bañ ci sa xol métit lu ko waaw mais loolu du daganal li nga xam ne mooy xuruj munkar boobu mu nekkee ci li muy àtte mu safaan ak sharia nekk luy daganal ci yow dégg nga taxaw sippi ca loxo ci li nga xam ne mooy ak jaayante bu ko defee loolu jarul di taxawal trop wax ju gudd léegi ñu wax ni mbokk yi dañuy jël yenn texte yu général yi yu am yi dégg nga ci bunt bi naqulu naam dañuy jël texte yu am kay naam hakada al am mooy al lafdu al mustaghriq li jamii afraadihi bila xasri waaw yàlla bu ne yaa ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum ay minal muslimin kon yàlla mun na ngeen topp njiit yi ci yéen maanaam ci yéen jullit ñi texte boobu dafa am waaw dafa am kenn génnu ci waaw léegi am bi baaqin ala umumihi day des ci ak généralité am illa an taatiya bi muxassis kon yow miy wax yow yaay indi luy taxsis luy particularisé bu boobaa nag yuxmal al aam al xaas yaani yuxsaru al aam ala baadi ajzaihi soo ñëwee ni lii dañ koo tënk ci nangam léegi nag su defee ñu ñëw tënk ko yàlla subhaanahu wa taala bu waxee ci benn qiraa wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum indi masa tànk yi ci qiraa yu wér sabaiya léegi loolu ay xadis dafa ñëw wane ni massa alal xuffayn la kon xas kon masa la gu ñu jagleel mooy masa ci ay xuff nekkul rek comme neex nga jël tool say loxo masa sa tànk déedéet loolu mooy am bi de waaye mu xassas dafa am lu ko jagleel mooy ay xadis dafa ñëw mutawaatira wane ni bu ñu solee ay ay botin ay sang dégg nga kuy tukki ñetti fan ku teew 24 heures mën na ko masa tooyal ay loxom loolu la ñuy wax xas al am nag baaqin ala umumihi hatta maanaam bu dee am la boo xam ni baaqin ala umumihi dégg nga loolu mooy am boobu pour mu nekk am maxsus il faut mu am texte bu ñëw di ko taxsis yi nag jarul guddal ay wax ci usul fiqh ndax nga aqida ahlu sunna wal jamaa lu jàppandal la ci ñëpp bu ci coow bare rek ay yàqkat ñoo ñëw indi coow ba waxu ahlu sunna bari ci ay coow mu commencé compliqué waaw wa illaa lu yombale lu jàppandal la ci ñëpp jarul polémique bu gudd boo demee nga ni mbokk yi dañuy tegtaloo ay textes yu général ñu la waaw bien sûr gis nga principe boo jël rek ci sunna ay textes yu général la ñuy tegtaloo des ci généralité boobu nag ba lu ñuy génn ci généralité boobu te dañ lay wax ni la yow da nga am ñooy jàppanteel ci masalan bidaatul mawlid su boobaa da nga naan leen lii bidaa la ñoom ñu ni la foo ko teg est-ce que daa am xadis buy wax ni nu mu tuddati mawlid bidaa la amul benn xadis bu koy wax amul benn xadis wala benn asar ani saxaaba bu wax ni mawlid bidaa la xamuñu ko waxoon sax waaye lu leen di wax da nga naan leen kullu bidaatin dalaala yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam kullu bidaatin dalaala man ahdatha fi amrinaa haadaa maa laysa minhu fa huwa radd Abdullah ibn Umar nee na kullu bidaatin dalaala wa in ra'aaha an-naasu xasana loolu dafa général kullu bidaa kullu min alfaadil umum kon dafa généralisé bu ko defee yow da ngaa généralisé
ba nga généraliser nag keelee ñëw moom it di falsafa naan la tudamiru kulla shay'in bi amri rabbiha coow lu jóg mais mënta indi dalil boo xam ne yu xas si suuf buy seppi gàmm googu di ko daganal ca tere gañ tere bu général ba ñu tere mun ko waaw bu ko defee loolu sa dalil te dalil bu wér la nag istidlaal bu wér la mais coow li mooy maanaam ñàkk am cohérence ci ay principe loolu dalil la ci ñàkk xam wala topp sa bànneexu bakkan mooy principe bi bu la arrangé nga appliqué ko bu la arrangé nga violé ko booy niqaas ak kii indi ay bidaa di sos ay bidaam da nga koy indil ay textes yu général ni ko textes yooyu sa bidaa bi dafa duggaale ci biir mu bañ ba xale nga ci suuf waaye foofu yow yaa am dëgg parce que texte ba dafa dugalaale bidaam ci lekk ceebu jën boo ñëwee ni ko luy dalil nii ban xaalis moon ceebu jën dagan na kulu min tayyibaati maa razaqnaakum mën na caatee ba yow ngay indi dalil buy wane ni ceebu jën bii da nga jën dafa xaram parce que medd la na nga indi yow luy wane dafa xaram wa illaa moom day des ci daganam lekk ceebu jën waaw mi ngi ci généralité bi amma fële ka nga xam ni day def bidaa kooku dañ koo tere bidaa yépp ba keroog muy indi dalil buy tax ñu seppi benn bidaa ci bidaa yooyu wala dalil la kon yaa ngi appliqué nga règle boobu mu nekk dëgg foofu ñëw ci masala yi ngay tere nit ki appliqué généralité te amoo luy seppi ci généralité boobu amoo ko laa mu xassis mooy yow da ngay weddi sa bopp contradiction da ngay gis ni demin bi ci wàllu munadara ahlu sunna dañ koy utiliser rawatina ak ahlu kalaam min al ashaira ashaira ci ahlu kalaam dañ koy jëfandikoo ak ñoom contre ñu mel ni mu'tazila yi min ahli kalaam ndax dañ lay wax ni la ashaira dañuy wax lan lahul xayaatu wal kalaamu wal basar ilmun iradatun wa sam'un waqtadar nee nga ñu ni juróom-ñaari sifa yooyu mooy sifatul maani kon sifa yooyu moom ànd naag xel qadimun qidama daat kayta wa kayta waaw kon nangu nañ ko ñu wax loolu ñoom su ko defee ñu weddi yeneen sifa yi ñu ñëw ni leen yéen lu tax ngeen weddi yeneen sifa yi ñu ni ndax hadihi sifat al yad al ayn al istiwa kayta wa kayt la naqiluha illa fi al ajsam al maxluqa ñun sifaat yi de xamuñu ko lu dul ci jëmb yi nga xam dañ koo bind ñu leen may yéen mu'tazila yi même chose lañ leen wax as-sam' wal basar la naqiluha illa fi al ajsam al maxluqa ñu ñëw indi tontu ni leen di tontu mooy wa sam' wal basar wal kalaamu bi naqli ma kamalihi turaamu waaw kon dañ koy gëm ni dafa ala wajhi laiq bi daatillahi jalla wa ala kon anam boo xam ne moo dëppoo ak màgga yàlla ñu leen kadalika ar-rida kadalika al ayn al yadayn al aynayn ila axirihi yooyu yëpp ñu la tamit dañ koy saxal ci anam bi nga xam ne dafa dëppoo ak màggaay yàlla al ulu zaati ñun la déedéet c'est que bii texte yu bari da cee ñëw sama basar ñun la texte yi ñëw ci ulu moo ëpp ak xikma ay junni la dégg nga kon dañuy wane ni fii moo tax dañuy ñëw indi leen qaida di leen al qawlu fii baad as-sifaat kal qawli fi baad al axar kadalika ba jëlee diggante mu'tazila yi ak jahmiya yi min ahli kalaam al jamiyatu nufa al ghula ñoom dañuy wax ni parce que mu'tazila yi dañuy wax ash'ari yi ni leen ta'addudu as-sifaat yastalzim ta'addudul qudama kon day waral yu bari jiitu waaw ñeen ni déedéet laa yalzam waaw laa yalzam kadalika mu'tazila yi ñee dañ leen di wax ni tur yi bu tëlëmti ko loolu day waral yu jiitu yu bari ñi ñëw weddi leen gis nga kon la ñeen ñi delloo ci ñu des moom la ñuy delloo seen kaw dañuy wax mu'tazila yi al qawlu fi dhaat ak jahmiya yi ñu wax leen al qawlu fi dhaat kal qawli fi sifaat wa ma naqulu far'un an al qawli fi dhaat wa ma naqulu fi sifaati qudusihi far'u alladi naquluhu fi dhaatihi fa in yaqul jahmiyum kayfa stawa kayfa yaji faqul lahu kayfa huwa ñu ko cheikh wuldu addudu wéye rahimahullah bu ko defee kon lii dañuy wane ahlu kalaam seen contradiction bu ko defee nit ki tamit di wax ci diine dafa war a wattu contradiction ci ay principe mooy yow principe bi da nga koy appliquer fii fële nga ñëw weddi principe bi jël contraire bi bu ko defee kon texte bu général ni jiitu jullit yëpp da leen yoreel àq kayta wa kayta jiitu jullit yëpp a ngi ci biir fii seppi wu leen lii seppi mooy nit ki génn ci islam dem ci kéefar bu boobaa génn na ci généralité bi parce que am na texte yu ci seppi yéefar yi amaa kenn ci defkatu bàkkaar yi ci njiit yi nga bëgg koo seppi ci généralité boobu aleka dalil kon loolu rek doyoon na sëkk dalil dégg nga pour tontu lii waaye wax ji yemul foofu wax ji mooy texte yi nekku rek ay texte yu général waaye dafa bari ay textes yoo xam ne dafa joxoñ directement njiit yi nga xam ne dañoo dëng te ñu dul àttee sharia ci lañ bokk ay njiitu dëng lañu ñu joxoñ leen dégg nga wax ne da leen di déggal toppal dégg nga donte dañoo dëng waaw suñu ki ñëwee ne la non sama temps kay tawakkate dañ lay wax ne la yow xadis yi ñuy coow yëpp xadis yooyu sama temps ci ñëw isma wa ati wala abdan habashiyan mujaddaan yaquudukum bi kitaabillah nga ni mooy mu ngi àttee sharia kon tey sama temps kuy àttee sharia doo nga koy defal kon suñu toppee sa wax jooju sama temps kuy àttee sharia doo nga koy defal dégg nga
moo tax loolu du lay ci yow. bu ko defee kon lii nii dañ ciy wax rek sof ci da ñaar fukki at ngi nit ñi ci wax am jàppal bàyyi waaye du ci bari nit ki moom na seet dëgg bu dee seet dëgg nag digganteem ak yàlla na xool bu mu xool digganteem ak kenn du caaginu man wala ku mu mënti doon ndax li may wax yaxtamilu mu nekk njumte wala ñàkk xam wala ñàkk comprendre mën na nekk dëgg taxaw la kenn gannaaw yonent bi alayhi salaam mais nit ki na def tajarrud lil xaq na def tajarrud lil xaq téere bu mel ni muamatul xukaam fi dawi kitab wa sunna bu al allaama rahimahullah Abdusalaam ibn Burjis ku ko xool di nga ca gis lu doy sëkk nee nga ci buntu bi ci tuxal nusuusu salaf mu tegu ci ay tër yu leer kadalika téere sunna bu waaye dellu ca sharxa ya dana ca fekk loo xam ni yashfil alil dana doy sëkk ci koo xam ni bëgg na ca maanaam am nag maruk bëgg ca lu ko leer mu des ñu tudd Cheikh Fawzan ba waxal ko tuuma bu rëy tudd waxam jooju ci kitaabu tawhid bu mu bind yàgg ëpp na fanweeri at ba ni moom atte sharia yëpp la yemale ana kadibun ala cheikh parce que yaa ngi wax la Cheikh Fawzan loo xam ni kenn waxu ko bal xawaari yu njëkkee sax alxulaat waxuñu ko wax jooju noonu kenn waxu ko laa xaayila bi parce que même xawaari ji gën a tar ci xawaari ji am nañ ay suura ci xukmi ghayri ma anzalallah yoo xam ni laa yukaffiruna bihi ba mu ko jummata la waaw gis nga téere boobu Cheikh Fawzan interpellé nañ ko ci hafidahullah mu tontu ci orienté waxam tawjih ko ba mu leer nañ kon malhonnêteté dëgg mooy gannaaw bi cheikh bi ñu laaj ko ci téere bi la mu ci bind mu wax ca wax ju leer dégg nga donte foofu min baabil insaaf mi ngi doon jàng jëm ci position Cheikh Mouhamad Ibrahim ci ñi def tashri am ay yëfa lañ te wax jooju même buñ la jàppee ci wax jooju dañ lay laaj ndax da ngay yëfaloo njiit bi wala déet su dee yëfaloo ko wax jooju amul sanction parce que wax jooju kufru akbar la wax boo nee déedéet xalaas wax ji jeex na jarul ngay la nga amu ci loolu gannaaw gi Cheikh Fawzan leeral na loolu bal fatwa ngi nii boo xam ni bi sawtihi fi mawqi'ihi maanaam ci chaîne am ci sitam Cheikh Fawzan fatwa ñu laaj ko ci lan ñu laaj ko maanaam ndax ki dul atte sharia da ciy weddi yàlla ci ñàkk atte sharia laaj ko mu def tafsir yi ulama yëpp def Cheikh Fawzan bi sawtihi wax ni ku maanaam ki nga xam ni dafay daganal atteel gu sharia wala mu yemale atte bi wala mu gënal ko sharia yu mel noonu kooku yéefar la te loolu ñëpp wax mu wax nag ni amma ida xakama bi gayri ma anzala allah wa yactaqidu anna alwajiba alxukmu bi ma anzala allah wa annahu la yajuzu alxukmu bi gayrihi walakin faala hada li tamain dunyawi aw li ajli alwadifa aw li hawan fi nafsihi fa hada kufrun asgar ila axiri ma qaal mu nag amma bu atteelul sharia fekk moom gëm na ni li war ci moom mooy atteel yàlla wàcce te daganul muy atteelu dul loolu waaye la moo tax mu atteelu li yàlla wàcce li ko def mooy àdduna lay wut bëgg na nguur bëgg na kiiw àdduna moo tax mu koy def wala ngir am poste dégg nga fan lañ ko ab procureur jox ko magistrat jox ko poste àdduna wala boog daal ba neexu ba kanam la topp ci loolu waaye gëm na ni atte yàlla mooy dëgg kon fii pas-pas la mu ne loolu kéefar gu ndaw la waaw kéefar gu ndaw la fataa bi ñaari at lay am lu bari kon loolu yàggul téere bee di kitaabu tawhid am na lu ëpp fanweeri at te cheikh bi interpellé nañ ko ci téere bi mu leeral dëgg-dëgg lu mu la mooy position am ci jiiti fi nekk nii bu ko defee kon tappale dëgg day nekk di langaamu ci jéem a langaamu ci wax yooyu Cheikh Fawzan bind ci téere bi te fatawaam yaa ngi nii leer nañ ci buntu bi nga ni ko fi ñukku te li mu wax ci fatwa yi moo dëppoog la yeneen ulama yi wax kon borom xam-xam su amee ay wax yu bari benn wax wuuteeg li borom xam-xam yi wax benn wax bi dëppoog li borom xam-xam yi wax lan mooy tax nga gàddaay li dëppoog yi li ñeneen ñëpp wax jëm ci wax ja nga xam ne da caa wét lu dul bànneexu bakkan bu ko defee kon foofu peut-être wax ji du jar muy gën a gudd loolu lu dul lu ñu tudd ci istifta al alama Rabi al Madxali xafidahullah laaj Cheikh Rabi woo ko téléphone laaj ko mu fatwaal njiit bu fi nekk kenn du jaayante ak moom loolu xaq la donte niñ ko nettalee communication bi loolu baatul du dëgg ay sos la waa ku maanaam ni nga ko nettalee jokkalante ak wax ji mais loolu amul solo li am solo mooy contenu fatwa bi loolu dëgg la Cheikh Rabi al Madxali dafa fatwa woon ci amir bi jiitu woon président bi jiitu woon ci dëkk bi ba 2012 mu ni kooku laa bay'ata lahu loolu xaq la loolu dëgg la loolu kenn weddi mawjuudun bi sawtihi kadalik waaw léegi foofu ñu ni nga ni malhonnêteté la mooy dañ ko nëbb kayit wa kayit wa kullu haadihi kadibaat yaa laa dalila alayha
ban xaaja lañ am ci di ko nëbb ban xaaja lañ am ci di ko nëbb bu fekkee ni ña ñu jàkkaar lool teguñu cheikh bi fenn te say wax rek loolu la ci feeñ yow ñu joxoo cheikh bi benn qadr amu ko ànd ak ni seen cheikh bu gën a mag moo ko jàngal na ko bokk na si ñu ko jàngal te donte benn xadis la ko jàngaloon waroon ngeen ko wagar ngir loolu bañ di ko kekkantoo almuhim koo xam ni tegul chara bi fenn nga génneel ko benn waxu chara bi wax baya ak bi wax laa baya mal farq summa tuuma gu rëy ci chara bi di wax ni xamul actualité maanaam li xew dëkkam daa xam na ko mais boo génnee dëkkam li xew xamu ko loolu maanaam ñàkk a xam chara bi dëgg ak ay téeram ak waxam mooy wax loolu. gis nga jamono ji dund wax ulama salafi wa ghayr salafi nag ku ci ëpp saqafa chara bi man gisuma ko lu koy wone mën naa def rek benn exemple pour nga xool te risaala yu mel noonu cheikh bi bari na ko boo demee ci sitam nga xool risaalaam ak ay maqaalatam 2005 Danemark bi ñu caricaturé yonent bi alayhi salaam defal ko ci bopp bi benn bombe mu yëngal àdduna bi lool nee nga cheikh bi di ko radd caricature yi lan la indi Hiroshima Nagasaki mu indi histoire Occident wax ñoom guerre yi ñu def Vietnam ak feneen wax tudd guerre yi ñu def yàq gi ñu indi ci àdduna bi arme de pointe arme chimique yi nga xam ne ñoom ñoo ko créé du umma islamique arme de destruction massive yi nga xam ne ñoom ñoo ko créé ak horreur bi nekkoon ci bi ñu sànni seen bombe yi foofu ca Japon ak yu mel noonu ak yeneen débat yu bari tey chara bi bind na di radd benn ndaw suñuy wax nan la tuddati Aziza Mania benn féministe lay wax mu koy radd bind téere ñaari féministe la sax di ko radd mais boo xoolee cheikh bi ni muy radde féministe bi rek nga xam ni il est très imprégné de la société occidentale mais aussi de Asie mineure boo xoolee bari na ay tukki foofu Inde ak yooyu xam na leen Afrique gii ngay wax xam na ko bu baax xam na lu fi xew xam na wadu bi bu baax waaw donte nag maa axaata bi kulli shay'in ilman teegul lépp xam-xam mais wax lu dul dëgg la nga ni chara bi xamul actualité kay taw kat donte nag du charte ci aalim ko du charte ci aalim mu xam di déglu BBC CNN nangam waaye cheikh bi kenn gënu koo xam actualité ci àdduna bi kenn gënu koo xam ne xew ci actualité ci àdduna bi te salafi yi dëkk bu ne ba ci Australie ba ci Scandinavie fu gën a sori dañuy jokkoo ak moom waaw mu xam bu baax lu xew ci àdduna bi waaw summa ana rafet njot ci borom xam-xam yi mooy daal borom xam-xam yi moom boo leen woowee ñeme yàlla boo xam ni da nga leen di woo wax leen sa dëkk xamuñu lu fa xew xamuñu wadu bi xamuñu nawazil ñu fatwa la fa te aalim bu xamee fatwa yi topp ci xaakim am benn mawqif ci njiitu jullit maanaam li ciy topp ci ay fitna yu rëy mu xam loolu ba pare muy sànjaafu di fatwa ci loo xam ni foo xam ni xamul la fa xew loolu mooy tiingal borom xam-xam yi ñàkk a ragal yàlla ñàkk a wara ñàkk a maandu waaw ñàkk a maandu ci di fatwa loo xam ni mën na jur ay jay yu rëy mën na jur ay musiba yu rëy ci dëkk yi koy fatwaal waaw dégg nga ba pare te xamuñu la fa xew bu loolu jàllee te waxoon nañ sànq tudd kitaabu sharia cheikhu sharia yeneen suruxaatam yi da gis ni mawqifu cheikh Rabi du seen mawqif yéen daa chaque sori na ko waaw te xam ngeen ko donte fii mi ngeen jàpp ni li mu fi wax arrangé na leen ci benn position est-ce que da ngay ñëw jël ibnu Xuzayma wala cheikh Albani mu ni inna allaha xalaqa adama ala suratihi nekkul suratu rahman nekkul suratu yàlla imam ahmad mu ni ku wax loolu anta jahmi est-ce que da ngay ñëw ni ibnu Xuzayma li mu wax kon masala bi dafa am xilaaf ahlu sunna wala nga ni nangam wala nga ni ibnu Xuzayma ak Albani ay jahmi lan kalla wa kalla kenn du demee noonu kon li mu waxee sànq rek dëgg kenn du seet borom xam-xam bi du caaga li mu wax dëgg la parce que moom borom xam-xam la déedéet wax ji mu wax dëgg la parce que dafa tegu ci dëgg wax ji mu wax bu dee neen la donte borom xam-xam la du wàññi dara ci àqam waaye wax ji neen la moom jëmmi wax ji neen la donc loolu du iskal summa ndax yalzamu nit ki bu istiftaawee lañ ko fatwaal dégg nga te mbokk yi boo xoolee fatwa yi noonu def istifta di sàkku fatwa dañu la ñuy may bari te laaju ñu woon pour gëm déedéet façon nañ li ñuy fas ba pare ndax jàng ko ci ay téere aqida yu leer déglu kasetu borom xam-xam yu mag yi gis ni asli bi benn wax lañ ci wax gis ni nususu salafu saalih dafa dëppoo ak lañ ca wax ñu jàpp loolu waaye ci buntu wóoral seen xam-xam sariwul ñu ne nañu laaj borom xam-xam yu mag yi dégg nga ñu wóoral li a Cheikh Ubayd a Cheikh Ahmadou Najmi jokkoo yeneen ulama jotuñu leen laaj Cheikh Zeydul Madkhali a Cheikh Rabia ak yeneen ulama pour lan pour dëgëral li ñu nekk mais du woon pour laaj ba xam maanaam li xaq la wala baatil déedéet du woon looloo tax bi ñu fatwaa ñi ëpp ci ñun laaj wax jenn wax ji dëgëral ñoom li ñu jàppoon alhamdulilah cheikh bi ngir yoo considération yoo xam ne peut-être parce que am na yenn parce que mbokk état dafa daan ñëw di ko laaj di ko répété ba ñenn ñi mu
am lu leen wax ci li tax moom mawqif ci xaakim bi fi newoon waaw kooku comme jóge na fi la bas jarul di guddal trop waaye li am solo mooy mawqif boobu ñu gis ni dëppoowul ak li ñu xam ci position ahlu sunna wal jamaa waaw ñu bàyyi ko loolu du malhonnêteté abadan au contraire loolu honnêteté la mooy nekkul ni forcément lu ñu aalim fatwa rek dégg nga day nekk loo xam ni dañ koy jël al ayn wa ras déedéet abadan te nekkul ni maanaam dëgg dafa tey takkoo ak góor ñi déedéet kenn nag da ñëw ni la léegi lu tax yéen ni ngeen toléré Cheikh Rabia nangu leen ko ñu ñëw fii loolu leer lañ ko ci jotaayu jiitu leer lañ ci jotaayu jiitu ñiy wuteeg dëgg maanaam dañoo wute bokkuñu waaw kii dina am ngant kii du am ngant kii parparloo seetu dëgg boof ci nen di wut lu ko dëgëral kooku doo ko comparé ak borom xam-xam boo xam ni dafa am position boo xam ni maanaam nekkul position boo xam ni da cee dëgër waaw dafa dëppoo ak summa woo nañ ay ulama yu bari bàyyi kenn topp ji ci des nga ni malhonnêteté su la nga bàyyi ñeente wala juróomi ulama nga topp kii est ce que loolu kon duñu wax tamit ni malhonnêteté la chaque di ci def leen sa laajo ñaari alim di seet dëgg ñu wax la lu wute ki wax lu gën a dëppoo te Cheikh Rabi ci boppam loolu lay taxsil ak machaayix yëpp kii fatwa li nga xam ne moo dëppoo gën a dal sa xel la chaque moo koy def mën nga sax laaj alim mu fatwa la fatwa boobu amoo ci xel mu dal ndax fatwa xibaar la an xukmu shar'i waaw ñu leeral tamit di soofantal fatwa borom xam-xam yi di ko soofantal di ko ñàkkal fayda di ko kekkantoo ah laa leen bëri di def talaab ci yenn règle yi nga xam ni yenn borom xam yi ko wax mu am contexte al fatwa tatagayyaru zamanan wa makanan loolu est ce que kuy laaj aalim mu xibaar leen atte sharia ndax fatiha farata la est ce que fatwa wala sabbiku du bépp fatwa yi aju ci nawazil yi xew di wàcc bees ci dëkk yi yooyu contexte yi da ciy joué moo tax fatwa bi mën a changé te aalim bi dee fatwa day farlu di fatwa ñun ma alzamna naasa fatawa al ulama ilzamuñ nit ñi fatwa borom xam-xam yi ay principe la ñu wax nit ñi principe yoo xam ni ahlu sunna wuute wuñ ci téere aqida boo dem fekk ko fa amma di lëkkale principe yooyu ak évolution bu jóge ci dirasa fil madaris al ixtilatiya ya subhanallah saa wax ñu jaxase yoo xam ne amul benn dabt ñu ngi wax ci masala yu bokk ci usul ahli sunna ngay wax ay masala ixtilaat donte ixtilaat moom mandarga la ci kuréelu ixwaanul muslimin loolu dafa bokk seen i mandarga dégg nga moo tax ulama yi taxaw di radd xisb yooyu seen wax leer naa ñu feeñ ci dégg nga ŋàññ li ñu sàggane ci buntu ixtilaat ak ni taral amee ci jamono yonente bi faman baadahu ci lu aju ci ixtilaat amma wax ni masala bi ci loolu la commencé ay affaire taral tere kii tere jàng lii tere jàng géographie sociologie xaw ma histoire philosophie kayit ba kayit amal falsafa yaa subhanallah ayu maskana falsafa falsafa li ummatul islam daj ngir philosophie bu bon bi nga ñëw wax tranché woo nag jàng philosophie mel ni da ngay sikkal ki tere jàng philosophie te lii min al badahiyat al musallama laha mooy yàqute gi ne ci ak yàqum xel mi ne ci jàng lu mel ni philosophie lu dul ku mat ay jumtuwaay ku mel ni cheikh al islam wala ku mel ni moom mën a dugg ci biir nuur génn te doo lab waaw almuhim loolu wérul maanaam gaa ay masala ay fatwa ci dirasa ixtilaatiya jiboon na avant et après masala wala ñi ngeen wax boole leen ñoom benn groupe ni ñoo bokk boo ñëwoon di gis seen wax ak wuute gi ñu wuute ci point bii di nga gis ni lii dara jotale bu ko ak masala mën a jëlee dara jotale wu leen waaw te amul benn aalim ci cosaan buy daganal dirasa ixtilaatiya nekkul ni ignorance ñàkk xamul xew ci àdduna bi ku leen kii ñu fatwa leen ñàkk ragal déedéet loolu taxul on la may wax on dañuy wax seen aqullahi taala waaw dañuy wax seen aqullahi taala te xam nañ bu baax li xew ci àdduna bi xam nañ ni boo génnee Arabie Saoudite dëkk yu bari ci dëkku islam da ngay dem ay njaxas fa am seen école yi xam nañ ko bu baax waaw loolu réerewuñ ko c'est pas par ignorance moo tax ñu fatwa loolu summa ñu fatwa dara ci cosaan nii nag ñàkk pexe ndax lii dañ ko araamu wasila parce que day jëme ci njaalo moo tax buñ demee ba am maanaam buñ demee ba toll ci xaaja massa wala darura am na xam-xam ñu soxlaa jàng te maanaam buñ ko jàngu ci masjid yi ci école yi wala boog sax ña fa nekk yées na yées boo xam ni ñu baax tane nekk ca di jàngale mooy woyofal ñaawteef ndax sharia règle yi mu indi lu bon soo ko mënta dindi da nga koy woyofal ak yu mel noonu masala yooyu maanaam donte du cosaanu masala ixtilaat moom xilaaf masala bu amul xilaaf cosaanu ixtilaat waaye appliqué ko ci école yi ñuy jànge loolu moom maanaam ay masala yoo xam ni maanaam am na
flexibilité bu ci am boo xam ni ëpp na di taral di imposer nit ñi fatwa diw wala diw déedéet waaw mais loolu ay njaxas la njaxas yeneen masala ay njaxas la waaw donte lii cosaan te mu leer nañ loolu la ulama yëpp wax mooy ni góor ak jigéen la leen di séparé te loolu mooy muqtada al shariatu waaw ngir sàmm nit ñi ci njaaloo waaw donte nag maintenant ay cas dina am ay ulama fatwa ci téye li gën a woyof wala néewal lor wala yu mel noonu ñu fatwa ci yombalal jàng ci kii ci buntu lekk médd lay doon lekk médd soo amee lu ko tane bàyyi ko kon masala yi jarul jaxase jotewul dara ak masala mën ji ñuy wax lii maanaam ay njaxas la yoo xam ne yàlla gën a xam lu ne si gannaaw kuy wax masala yi jarul sax di taxawalu yu gudd bu ko defee wax ci tamit maanaam la salaam wala kalaam bàyyante ngir yàlla di ko jaamoo yàlla loolu dafa bokk ci cosaani ahlu sunna nekk seen téere yëpp donte ñenn ñi koy ñàkkal fayda di ko tuddee sax réewande ci yenn bunt yi fii tamit maxaam bi du maxaamu yaatal ko xanaa rek delloo ci ay téere yoo xam ne bind nañ ko ci mu am solo lool lu mel ni ajrul mubtadia bu al cheikh Bakr ibn Abdullah Abi Zayd téere bu am solo ci bunt boobu dégg nga di leeral bàyyi ñi nga xam ni dañuy fent ay bidaa dégg nga donte téere bi du téere bu yaatu waaye téere bu am solo la téere bi nga xam ni al cheikh Abdullah al Bukhari hafidahullah bind na ko ci ajrul mubtadia téere bu am solo boo xam ni ci muasir yi loo xaw gis téere bu leerale bunt bi noonu leerale cosaan bii noonu dégg nga Salimul Hilali wa in kaana ala rajuli ma alayhi waaye teewul téere yi bind ci bunt bi téere am solo yoo xam ne tàggee soon na ko notamment ay fawaayitum génn ci charh xadisu Kaab jële ko ci téere xadis yi téere bu am solo ak matlaul fajr fi fiqhil hajri bi zajri bil hajr téere bu am solo ci bunt bi téere boo xam ne muqaad mu assal ay taxsilaat yu am solo ci daabitu nitu bidaa ak tere di dàggasante ci diine ak am ay taxawaay ci nitu bidaa yi di téere bu am solo ci bunt boobu kadalika al jalaalu suyuti bind na az-zajr bil hajr téere bu am solo la doonte téere bu gàtt la waaye bu am solo ci bunt bi indi waxu ulama yi tënk leeral ak yeneen téere yu am solo bal téere sunna yi boo demee gis taxawaayu ahlu sunna jëmee ci nitu bidaa yeeg ñuy wootee réer kon fi la ñuy gàttal nag ci ñaari toxal jële ko ci téere suyuti boobu di az-zajr bil hajr bi ci njëkk may Abu Suleymaan al-Xattaabi ci mu wax ci Maalimu Sunan donc muy cheikh sunan muy cheikh ci sunan yi Maalimu Sunan mu wax ci téere mu ni fa inna hijrata ahli al-ahwa wal bidaati daimatun ala marri al-awqat wal azman ma lam yadhar minhum tawba Abu Suleymaan al-Xattaabi mu ni gàddaay nitu nit ñi jàng nekk ci bidaa gàddaay googu faw la ndax nit ñi da lay indil xadis yuy tere gàddaay ñetti fan xadis yooyu dugg dugg ci mu ni gàddaay googu faw la fii feeñu ci ñoom ak tuub dellu ci gannaaw waaw loolu ci Maalimu Sunan ni ki noonu al imam Abu Umar ibn Abdul Barr an-Namari mi ngi wax ci xadisu Kaab bi mu ne xadisu mu ni kon xadisu nabi sallallahu alayhi wasallam wala xadisu Kaab fi l-hijra mu ni kon wala ba mu ne xadisu nabi sallallahu alayhi wasallam an al-hijra maxsuusun bi xadisi Kaab mu ne xadis bi yonent bi wax ci gàddaay di ko tere xadis dafa am mu ne xadis boobu nag dañ koo jagleel dafa am dañ ko taxsis waaw kon fii am nañ am maxsuus mooy la ma ko taxsis mooy xadisu Kaab bi moo ñëw seppi ca tere googu mu ni wala wax ji am na solo ibn Abdul Barr mu ni wa ajma'u ala jawaazi al-hijraani fawqa thalathin liman xaafa min mukalamatihi wa ma yadxulu minhu ala nafsihi madarra fi diinihi aw dunyahu faqad ruxisa lahu fi mujanabatihi wa bu'dihi mu ni kon yombal nañu dégg nga ci daganal kon gàddaay lu ëpp ñetti fan ci ki nga xam ni da ngaa ragal booy wax ak moom dégg nga mu indi la ay lor ci sa diine ak sa àdduna boo xam ni ragal nga mu lor la ci sa diine indi la ay mutashaabih ak yu mel noonu te gis nga saaxibul bidaa mu laqan bul wóolu sa bopp nit ki nekk si ay bidaa di woote ci réer kooku day mel ni dañ koo dicté di nga toog mu cax la ay cax yoo xam ni ay iskaal la lay posé yoo xam ne doo ko laqarti kon fatt sa nopp ci moom musal sa bopp ndax ñoom da nga dalay wax ji wax na ni hajr maanaam hajru ta'zir la waaw hajr boobu la ñuy saxal ki nga xam ni am nga benn maanaam autorité ci moom
buñ ko gàddaay pour jàjji ko loolu façon hijra bu am la waaye comme ni ko An-Nawawi waxee ba tey As-Suyuti toxal ko gàddaay tamit ki nga xam ni maanaam da nga ragal ay loram ci réer ak bidaa gu muy woote waaw loolu mooy al-hijru wiqaa'i pour protéger sa bopp yow sàmm sa bopp dégg nga sol nit ki gàddaay ko bu baree façon nag nekku rek ñàkk nuyoo mun nga nuyu nit ki ba pare gàddaay ko doo toog moom jotaay doo seqe mooy ay gudd doo seqe mooy jàmm ila axiri loolu boo demee téere Cheikh Bukhari bi dopt na ko détaillé ko détail bu am solo détaillé ko nu am solo boo waxee nit ñi lii nag dañuy dellusiwaat ci waaw nitu bidaa la du ma bidaa nangam sunna sa mbokk sunna yooyu waxi sentiment la du wax yoo xam ne dafa tegu ci xam-xam ak doo xam ne dafa c'est argumenté te mbir bi maanaam waroo déplacer débat bu dee débat bi ci hajr la ndax hajr day nekk rek pour yar wala mën nga hajr pour protéger sa bopp kon masala bi hajr la pour protéger sa bopp donc loolu masro bal ibn Abdul Barr nee na loolu am na ijma kon amatul débat loo xam ne am na ijma jarul débat waaw ndax ijma dalil la te ibn Abdul Barr moom xujja fi naqal ijma yu mu doxal nañ koy nam ndax gis na li góori islam yi bind la ci ñu tëjee nag ak rek tudd gu gaaw affaire xisbiyya yi association yeeg ñoom seen duñ ci guddal wax jàppal bàyyi ju bari waaye mbir bi du rek organisation waaw islam ku ko xam ni du ŋàññi organisation jëm mi def organisation déedéet cooli mooy principe yi ñu adopté la ca tegu par parloo ila axiri waaw bu ko defee yooyu dañ ci ixaala rek delloo nit ñi ci téere bu ci borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Bakr ibn Abdullah al Zayd Abu Zayd bind tudde ko xukmul intima téere bu am solo la boo xam ni ku bëgg affaire yi leer sa bopp askanale sa bopp ci ay kuréel ay pàcc ak ay xisb nga jàng téere boobu xool lam ca tëral kadalika Cheikh al Allama Ahmad ibn Yahya Najmi rahimahullah téere boobu di al mawlidul azbu zulal di téere boo xam ni téere bu am solo la bal wéet na téere bu mel ni boobu ci leeral ci kuréel yi rawatina kuréel yi feeñ ci jamono ji ci wàllu daawa wàcc yoonu ahlu sunna wal jamaa kon loolu rek lañ ci wax yenn détails yi moom jarul guddal waaw yenn détails jarul guddal ndax defe naa di comparer ab université ak dégg nga mbooloo moo xam ne ñu soobu ci yoonu daawa du safaanoo ak woote yonent bi alayhi salaam day mel ni rek li ngay wax gàmmu mu naan ay portable ak ay métro yu kenn xamul wallaahu mustaan bu ko defee ñu jeexal tontu yi fii di wax rek nekk ni ndax kaddu dina indi kaddu yi nag bu nekkee ni ay kaddu jibaat na tegu ci kawam du génn benn ci ñettu kaddu yi maanaam bu kaddu jibee ci yeneen jëm ci suñu kaddu yi ñu jubal ngir nasiha rek laayante biir suñu diggante ak diinu nasiha kaddu googu di jib du génn benn si ñett ci kaddu yi bi ci njëkk mooy ni ko ñenn yi tàmmee rek wax ci suñu jëmm yu xeebu yu bari bàkkaar yi nga xam ni maanaam bu ñu xamoon li ñu yàlla suturaal ci bàkkaar bu ko jëmm yooyu xamoon de defe naa dina gën a ñaaw kon sant yàlla loolu xam ni rek lii am nañ ci uswa bu dee kàddu jëm na pour yëjj xas yàq der sosal ak yu mel noonu donte nag wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alayhim min sabil laa yuhibbu llahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim waaw man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada alaykum kon nit ki am na àq ci ku ko tooñ jot ci deram mu daal di fayu waaye boo xoolee ni maanaam am nga ay salaf yu la jiitu yonent bi alayhi salaam ak salaf saalih ci ñuy jot ci seen der ci wax lu bon nga xam ne yow mënoo cee mucc nga xam ne kon sa jëm bu xeebu ji loolu maanaam da nga war a bëgg ci am ay royukaay yu mel noonu dégg nga ci buntu bi bu ko defee bu soobee yàlla ñun yooyu fas ñu ci yéene di attardé wu di wax ay débat de personne donc wax ci suñu jëmm rek maanaam bu dee suñu jëmm kese la incha allah fas ñu ci yéene di wax ñaanal yàlla bañ di topp tontu ay jëmm te loolu erreur la maanaam du erreur sax mais piège la mooy nit ki da nga koy wax ci masala au lieu mu tontu la ci masala yi mu ñëw di attaqué sa jëmm di wax say jabar ak say doom ak nangam tontu nañ nag ci soxna yi li tax ñu tontu ci mooy maanaam sos gu grave noonu te xam suñ société yi affaire soxna ni mu sensible nga jël yàqu der gu tendoon teg ko ci mbokk yi mel ni dañoo def mën haj ji fowee jigéen ñi loolu il fallait ñu tontu ci moo tax waaw donte loolu ñun personnellement alhamdulilah concerné wuñu jëmmi jëf yooyu waaye yàq der gi maanaam il fallait ñu tontu ci loolu bu ko defee kon wax ji benn muy ki suñ jëm loolu laa baax ñaareel bi mooy suñu wax ci ñu wax nga xam ni ci ñeenti jotaay wax ju bari la doomu aadama nag rawatina bu xam-xam ba néewee su waxam xawee bari rek lu bari ci ay njuumte dana aju ci wax jooju
bu ko defee kaddu mën naa jib ka muy jibee nag mën naa nekk koo xam ni sa soppe la mën naa nekk sab noon mën naa nekk sab soppe mën naa nekk sab noon kaddu jib ca dégg nga di leeral njuumte goo xam ne dafa am ci suñuy kaddu su boobaa ñun dañuy ñaan yàlla rek mu may ñu ak woyof ba ak toroxlu ba kaddu yooyu di ay njuumte ci suñu kaddu yi ñu tuub ci yàlla lañ ca mën a defar ñu defar ko loolu maanaam may la ci yàlla mooy nga xam ni lii ay njuumte yu rëy la nga xool sa diggante ak yàlla bu la ci génne donte ka yées ci sa noon moo la ca génne sax loolee nga nangu ko ngir dëgg la pas parce que sa noon a ko wax wala sab soppe mooy ñaareelu façon wax yi ci mën a jib mooy loo xam ne dëgg la ci suñu wax ji ñu génne ko ñu ci incha allah ñu tuub dellu ci gannaaw xam ni suñu xam-xam bu gàtt la ak seytaane ñetteel bi nag mooy lii ñu wax jéem ko leeral doomu aadama ñëw di jéem a jàllal ci kaw di ca wax loo xam ni da koy jéem a lëndëmal jaxase pour lëntal ci ay xel su boobaa nag bu ñu yàlla mayee bakkan bi nekk fi may ñu ak dal ak mën jumtuwaay yi ñuy jëfandikoo di ci waxee di ci tontu incha allah fii yàlla ñu koy may fii genre wax yooyu mooy jib nga xam ni pour jaxase la ak lëntal ci masala yi incha allah dinañ ci tontuwaat wakilu ci yàlla hada wa sallallahu wa sallam ala muhammadin subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk